ñu ñëw si ki nga xamante ni mooy Mademba alors donc Mademba Ndiour donc moom itamit wax na. kii moom dama bëgg nga bàyyi ma ak moom li ma ko bëgg a laaj. ñëwal li ñu ko bëgg a laaj. ñëwal. Mademba ñëwal. El Pacho. maa ngi lay siyaar di la kontaane bu baax siyaar bu baax. Mademba. ban parti nga bokk. Benno Bokk Yaakaar toujours ba fi ma toog. tas ngeen yaakaaru askan wi. tas suñu yaakaaru askan. département de Rufisque du ma wax léegi Bambilor. parce que lu ma wax nga ngooy ci Bambilor te fexeel bul ma ne teer. kuñ fi teg APR teer lay ngooy. yéen daal teer bi jam ñaajo ngeen di xëy. di teeree Ndakaaru. di def va-et-vient foofu du Sénégal. di leen ma rek ba bu ma wax jam ñaajo ak Ndakaaru. xam nga lan laa bëgg. nga wax ma dans le département de Rufisque. qu'est-ce que le président de la République votre mentor. Macky Sall a fait pour le département de Rufisque. lan la def comme réalisation. waaw El Pacho ñu ngi kontaan bu baax ci kàddu yooyu. mais dama lay wax ne la dafa am ñaar yow jiitu. yoo fàtte. mooy yan. benn bi mooy état. munul bëgg liggéey ci benn ville. te maire ba fa nekk taxul tàllalu ko loxo. kon état xanaa nekkalu non may ko s'il te plaît may ko. may ma tuuti état bu ma la waxee loolu. état daf fi nekkal ñëpp. mais état su fekkee dafa bëgg di defar. bëgg di feeñ. te ki fi nekk moom contre état. état li muy def du sax. d'accord ma foofu yow Mademba parce que sa réflexion parce que soo waxee noonu parce que je pense que le président de la République tout le président de la République parce que Mademba on est désolé parce que le président de la République non bul ci président sànq sunu doyen sunu maam sunu ndijaay wax na lu am solo waaw sunu kilifa gi wax na lu am solo Daouda Niang moo fi nekk yéen a ko waxoon moo fi nekkoon très bien ñu ne xewi na waa këram rek ñoo ko wateel kon Daouda Niang kon bi mu fi toogee moom lan la waxoon askan wi ba askan wi jox ko mairie Tëngéej ak moom lan moo teewoon mu jóg ci xam-xam bi ñu yaakaaroon ci moom jóg collaborer ak état collaborer ak yeneen partenaires collaborer ak toute la commune de maire de ville n'est-ce pas très bien avec ses conseils outils xam-xam outil ay partenaires outil ay recherche ba mën a fëgg taabulu état ñu mën a ñëw defar Tëngéej est-ce que def na loolu moom tontu ma ci loolu non ñu ngi duñu toog yaay tontu loolu du ñun ñoo koy tontu loolu waa Kër Daouda Niang di tontu non kon bul canaliser sama wax ko voilà canaliser ma sax lan la fi Macky Sall def Macky Sall yaa ngi koy gis mooy la waxal wax ñu man man yow bi fi toogal Macky Sall wax ak ñaar waaw ñu déglu donc am benn problème ba tey am benn problème waaw teel sa tànk rek teel temps rek fi suba loo laaj nan la toll waaw Macky Sall li mu fi def yow gis nga ko mooy lan wax nga ko sànq waa léegi su ma gumba woon nag bëgg nga wax sa terre baa ngi nii tali bi dangay mooy Ndakaaru jam ñaar lu ma la waxoon day mooy Ndakaaru jam day mooy Ndakaaru jam maa xam du ma waxal état lu mu deful waaw Macky Sall lan la def fii am ngeen député Souleymane Ndoye yéen a ko fal non dañuy waxtaan góor gi foofu mu ñam non góor gi dina wax déedéet non góor gi dina wax non mais ma dina wax waaye mais oui vas-y Mademba ma bëgg ñu waxtaan di nga wax waaye moom tamit dina am lu mu la sànni man bëgguma ñu dagg sama wax kenn loolu nag waxal mais moom tamit dina wax wàcce non après dina wax après teel ko am benn problème après dina wax bàyyi ma wax parce que voilà nit soo laajee baatu askan wi ba am baatu askan wi nga dëkk ci dëkk war nga taxaw askan woowu foo mën a nekk nañu bàyyi président nañu bàyyi defu fi dara mu ngi fiy def Macky Sall su fi defuloon dara ba dëkk bi mën a émerger ñeneen du ñu taxaw soxla dëkk bi di ko laaj mais ban émergement ngay wax mais Sénégal man mais dëkk bi tamit ñeneen mën nañ taxaw di ko laaj parce que dañ ko defar réalisation yi dañ la laaj Mademba nee nañ la par exemple nee nga teer ak lan ak waxoon naa la day ngooy ci teer bi moom la président Macky Sall daf ba tey jii ni askan wi jox ko bopp non sëriñ bi waaw arena nga may wax sëriñ centre Abdou Diouf nga may wax waaw ministère yi nga may wax foofu rek ngeen ko kal de stade ba Dakar Diamniadio donc ngeen ko kal loolu amu fi woon te am na fi nangu leen loolu waaw ba tey nangul nañ la ko amu fi woon te am na fi ci ayam nangu leen loolu waaw boo jógee fii léegi yaa ngi bëgg a dem AIBD fan ngay jaar kon ayam neex na yekk gi neex na non mais Macky Sall mu ngi liggéey yekk gi neex na nga bëgg a wax liggéeyul ku ne Macky Sall liggéeyul da nga soxor kon yekk gi neex na non attends dama lay poser une question non président sa waa jaa ngi ne le non Macky Sall mu ngi liggéey liggéey moo tax tey Yewwi Askan Wi taxaw ne day laaj réew mi pour lan dolli ci cin li xorom
mais ñun dool soxlaa bu ñu xorom boobu. parce que ñoom ñii nga xam ne ñooy yeewi askan wi tey. waaw tous les maires de yeewi askan wi. waaw maa la wax lii genn wàll gi yëpp dinañ ñëw Benno Bokk Yaakaar. mais gëm naa ko parce que côté boobu am na yenn maire yi maa la wax loolu. président Macky Sall mu ngi leen di woo. boo bëggee dëkk bi yaa ngi def révélation de. non y a des maires yi nga xam ne. ma ne y a des maires yi nga xam ne ñu ngi yaa ngi bëgg a wax ne Pape Sow Pape Sow APR la bokk. yaa tudd. voilà xam nga yaa ngi bëgg a wax ne Pape Sow APR la bokk. voilà suma rakk la. ñu déglu suma frère la. lépp lu ne ci moom mu ngi ci man. lépp lu ne ci moom mu ngi ci man. très bien. nit ku baax la. dafa taxaw askanam. ba askanam wóolu ko. jox ko commune Sangalkam. da nga bëgg a wax ne ay Benno la bokk. mais non attends man tey jii su ma neexoon. man tey jii su ma neexoon élection yi passé Yewwi Askan Wi ñëw nañ suma kër. am na témoin kii taxaw nii. ak ñeneen ak ñeneen. am na ka fa nekk leader. ñëw nañu sama kër. parce que am na posture bu tax ñu ñëw suma kër. mais parewuma pour laaj di jàmmarloog suma nijaay. mooy kan Modou Sall Diop. non muy monsieur le maire Ngagne Diop. parce que li muy def doy na ma. kon yow Modou Sall nga paroon pour jàmmaar lool. non man yëgguma foofu. man ma intéressé wax ji li tekki laa lay wax. non wax ji li muy tekki mooy. man fa nga dugg ne. te yow mu ngi nii jantal maire moom laa jàkkaar lool. jantal maire a ngi nii neexi ree di faj lépp. mooy nii de waaw. mais ba léegi ça va. mais lu mu diggee du ko def lu mu diggee du ko def. Pape Sow nga tudd sànq. waaw Pape Sow askanam ñoo ko wóolu. voilà. askanam ñoo ko doyloo. parce que avant muy nekk maire fan la nekkoon ñoo bokkoon fu ñu nekk. Ngagne Diop moo ko yor nampatal ko. tey ji am naa droit. bëggoon nekk maire. gis na yi bannière Yewwi Askan Wi doy na ma. mënuma dem APR. investir ñu ma am naa droit dem Benno Yewwi Askan Bi dem jàkkaarloog Benno am maire yi delluwaat Benno. aywa am naa droit boobu. ñaata maire ñoo ko def. ñaata maire ñoo dem. bañeeru maire Medina nga bëgg a tuumaal. non yaa ngi tuumaal Bamba Fall. tuumaluma kenn. yaa ngi tuumaal Bamba Fall. avant Bamba Fall am na ñeneen ñu dem te dinañ ñeneen ñu demaat. kon téléchargement day am. waaw dimbali ma El Fego recevoir avant législative yi Macky dina leen télécharger ñoom ñëpp El Fego. très bien dina recevoir ay maire Yewwi Askan Wi. léegi télécharger leen ñëwaat ànd ak ñoom. léegi ma dem ba defar dëkk bi. léegi ma dem ba doy na ñu. jërëjëf ma dem ba. li ma dem ba léegi nag xoolal tegal foofu sa baaraam ñu ñëw si kan mooy góor gi Ana Boy. waaw donc góor gi Ana Boy xanaa dina tontu. waaw donc